ربي بما يسره الأسان خط فجاء بجاي أفضل من لله خط لجاء ربي بما يسره الأسان خط فجاء بجاي أفضل من لله خط لجاء حمدي لرب الكريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتئا ملا waaw Xelcom ñu fi indi leen dara indi wuñ fi lu dul liggéeyal Serigne Touba ndax maanaam ñun dañoo am ndimbal ba ñu am mooy ndimbal bu ñu am dañ koy sante suñu borom maanaam ba ñu juddoo nekk jullit teg si nekk ay taalibi Serigne Touba loolu rek ndimbal la loolu rek tawfeex la di wax ni Xelcom bi ñu fi indi lu dul liggéeyal Serigne Touba maanaam Xelcom dafa doon béréb boo xamante ni tawfeex bu mu àndal maanaam mënoo koo sax xam tant que nekkoo fi liggéey ko dund ko mënoo koo xam. ñun nag ay ndaw lañ mais dañoo bëgg liggéey sëñ bi ba am ngërëmu sëñ bi ñun liggéey rek a ñu ñor liggéey kese ñu ñor lu dul liggéey sëñ bi ñoruñu ay ndaw lañ nag mais bëgg nañ loo xam ne ëllëg suñu avenir day baax dañu koy defare boobu fuñ toogee sëñ bi rek la ñuy ndam ñun amuñu leneen lu dul sëñ Tuuba bëgg naa chaque année nag sama mbokk taalibe yeeg sama moroom yeeg sama mag ñeeg ku ci munti ñëw nga fexe ba ñëw parce que lii de coono mi ngi ci de mais njëriñ bi ci nekk kenn xamul nu mu toll ndax liggéey Sëriñ Tuuba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek. waaw maanaam di wax ni lu Serigne Saliou wax rek mais bu doon Xelcom dina ko woote bu ko woote woon benn fan àdduna ñëpp wuyu su ko nee na bés boobu la koy yemale dootul wootee te sax xam ne ñëpp texe nañ sëñ Cheikh Saliou ñëw dolli si ne maanaam liggéey Xelcom bii bu dul woon tawfeex bu ci murid di am maanaam fas buñ ciy fas muy fasu kon dootul woote liggéey bi ndax bu dee sëñ Cheikh Saliou am na liggéey am na kattan bi bu dee comme bu ko liggéey am na ko waaye ndimbalum taalibe yi la bëgg rek moo tax mu bàyyi liggéey bi ñu koy wéyal ba jamono gii. waaw mbégte bu neex rek parce que fii moom bàyyi mbégte la quoi fii dundu taalibe la quoi te maa ngi wax képp koo xam ne tey mën nga ñëw Xelcom nga ñëw barkeelu parce que maanaam bëgg a ñëw fii taxul nga ñëw fii quoi oui di nga gis ñoo xam ne que à chaque année dañuy waaj pour bëgg a ñëw quoi mais taxul ñu ñëw jaayante la daal oui bu nekk mbégte bu neex boo xam ne ñu ngi koy dund ak suñu mbokk taalibe parce que fii boo fi ñëwee da ngay gis koo xam ne que mosoo leen xamante mais boo leen ñëwee fii da ngeen di bokk ndey bokk baay parce que loolu dafa neex quoi maanaam suñu Saliou moom mooy boole ay nit quoi oui parce que ñun booy xool bii mooy suñu 5 ans ñu ñëw Maodo Mouride waaw fii mooy Maodo quoi mu nekk tool yoo xam ne que tool yu yéeme gars yi ñu ngi liggéey wax dëgg yàlla gars yi ñu ngi dóor parfois di nga gis ñoo xam ne que mosuñoo bay mosuñoo def dara mais bu ñu ñëwee fii boo leen gisee dañuy yaakaar ne que yàgg nañ koo def daal oui waaw sama dernier moom mooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla gën ñëw dolli sutura ba ñaan fii yëpp yàlla nangu ko ñu yàgg ñëw Xelcom daal waaw parce que léegi fii am na moyen fi pour moyen yi daal maanaam pour nga ñëw fi daal léegi yomb na quoi parce que bu njëkk Xelcom pour nga ñëw fi yombutoon bu njëkk ay mag rek ñoo fi daal ñëw mais léegi xale yeeg ñëpp a ngi ñëw Xelcom oui di ñaan yàlla nag lépp luñ fi ñaan yàlla ko sëñ Saliou nangu gars yi nga xam ne ko dañoo bëgg a génn ñëpp yal na leen yàlla suñu borom jàppale ñi nga xam ne ko dañoo yor liggéey bàyyi ko ginnaaw bu ñu yàggee liggéey gën a xéewale oui di sant mbooloo mu fi nekk yëpp waaw liggéey bi moom rafet na trop war na borom Tuuba di ñaan yàlla suñu borom dimbali ñu ñëpp mën ko fekke waaw ñu mënta ñëw saa borom def la ñu ñëw fi quoi ndax liggéey bi moom yaañu na trop ñu gis nañ suñu bopp quoi waaw di ñaan yàlla suñu borom defal ñu lépp lu ñu sàq fii rek sëñ Saliou mën na ko defal quoi waaw ndax ñun ñëpp dañoo bokkandoo dóorandoo defandoo lépp waaw te ñun moom ay mbokku taalibe rek mënul dara lépp rek sëñ bi la waaw di sàqu nag gaa yëpp war na maam Serap Fall di dagaanu murid yëpp ñu fi mënta nekk ak ñëpp sax war na borom Tuuba ñu waajal Kazu Rajab bi instant yi ñu jox Xelcom buñ ci jugee rek Kazu Rajab lañ jëm le 17 janvier may woo nag sama mbokku taalibe yëpp comme niñ ko defee fii rek Xelcom bi ñun ñëpp ñu mànkoo ñëw liggéeyal sëñ bi kon de Kazu Rajab bi bu ñëwee bëgg naa mbokk taalibe yëpp ñu mànkoo ñëw liggéeyaat sëriñ bi ndax ñun loolu la ñu ñor amuñu leneen lu liggéey sëñ bi may jiital nag ci fondation Sopp Sëriñ Fallou bi nga xam ne chaque année dañ koy faral di woote ñu ngi koy defee fan Touba Ndindi kër sëñ Abou am nañ nag journée boo xam ne dañ ko fay def mooy journée bu mag boo tudd journée sociale bu ñëwee suba la Kazu Rajab lañ koy def mooy le 16 janvier dañuy jënd ay don ay ceeb ay diwlin yóbbu ko foofu defal ko ñan
mag ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak Serigne Fallou Mbacke ñoom lañ koy séddale ñan ñoo koy def waa fondation Sopp Sëñ Fallou lan moo leen tax a jug jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ay ndaw lañ bëgg Serigne Fallou trop doot ay tuntànk fas yéene kaal liggéeyal parce que ñun lépp benn lépp que Sëñ Touba la Sëñ Saliou Sëñ Touba ñëpp Sëñ Fallou lépp benn la kon nag maa ngi ciy woo sama mbokk taaliba yëpp sama mbokk yaay Fall yeeg sama mbokk Baye Fall di ci jiital nag bëgg Fallou yi Fadilaati Sali xaati ñëpp nañ ñëw ñu fas yéene waajal Kazu Rajab ñu dem fa def ko normal incha allah kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. lu tax ñu ñëw fi ak jëmm ju tax ñu ñëw fi ak liggéeyal gii tax Sëñ Saliou liggéeyal gii mu woote Sëñ Seex bu Sëñ Saliou liggéey bii mu woote ngir ñu dajaf yàlla nañ fi tasante ngërëmul suñu borom di barke Seexul Xadim waaye nag Xelcom dafa nekk loo xam ne maanaam lu am solo la ci yoonu murit maanaam dafa nekk loo xam ne maanaam li ñuy dimbali la ci yoon ndax Sëñ Saliou wooteem nga daa ndax ku ne dégg na ndax wax dane jox leen ma ndaw ñi la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi ba def ko si ñoom su ma ko mun nit ma jéem kon daa mel ne yaakaar googu Sëñ Tuubaa amoon Sëñ Saliou yaakaar googu tasut ndax ba mu ne la xaaritul ujur wal masaalihu bi tay wal jazba inni saalihu kon wax jooju rek wuyu na ko wax jooju rek wuyu na ko baax a baax a baax a baax di wax ni ñëw Sëñ Saliou jamono dafa nekk loo xam ne lu mënut a ñàkk la ndax wax na ni mboolem xeeti wàllu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ne ñuy xutbu ak ñu mënti doon ku ci nekk ba nga ñëwee sama borom am na lenn lu mu la jox ci ab tarbiya mi ngi mel ne tarbiya dars himma xaal ku ci nekk ci wàllu Seex Abdul Xaadir Jilaani Seex Ahmad Tijaani ku ci nekk am nga ci loolu waaye ginnaaw ba Seex Abdul Xaadir Jilaani amee tarbiya dars Seex Ahmad Tijaani am tarbiya xaal waaye moom Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee dafa dajale tarbiya dars himma ak xaal te mboolem xeetu doomu Sëñ Tuubaa yi Sëñ Saliou képp nga dégg daan ne képp ku fi ñëw ci xut ak ci ku mënti doon ngay tarbiya ba ko sama borom di sax man képp tax man Sëñ Saliou kon loolee rek doy na nga xam ne moom képp moo ne moom képp ci doomu Sëñ Tuubaa moom moo ne su ma demee ba jublu sama borom amul kenn kiy dox sama diggante ak sama borom kon wax joojee lu am solo koo xam ne nag maanaam rus na jamono te nit mu dem sawara asmala koo xam se ni liggéeyal na kon nag luñ mën a def gën a mën a góorgóorlu gën a mën a jox si njitte yi Sëñ Tuubaa képp nañ ko def ndax Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee yitteem yooyu yëpp da koo ñëw jox ko suñ borom kon ñun ñi nga xam si ni suñ borom dafa wax ci alxuraan daan ne summa la'aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim wa laa tajidu aksarahum shaakiriin kon ñun ñi nga xam si ni maanaam ni ma ko mën a firee sama xam-xam bu gàtt ñun ñi nga xam si ne ay jullit lañ teg ci suñ borom jagleel ñu doon taalibi Sëñ Tuubaa loo xam ne yombut koo xam ne nag moom lay tànnal boppam kon kookee xam na ruu yëpp bu mu demee ba tànn ñun suñ alal suñu ruu suñu lépp Sëñ Tuubaa ko moom. di santaat sëriñ bi di xam ne lii tawféex dëgg la maanaam dañ doon maam Cheikh Rafal da doon wax naan xam lu yàlla bind xam lu yàlla bëgg ko gën te dañ naan murit lu yàlla bëgg mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa te lii nii tawféex la te dañuy wax naan nit di nga am bàkkaar boo xamante ni julli du ko fóot natt asaka du ko fóot koor du ko fóot lu dul ñàkkal seen Bàmba ñàkk boobu di jóge si ruu si yuq si deret génn dem ñàkk loolu mooy setal bàkkaar te loolu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci la gën a yombee te man ci laa ko gis di ñaanaat képp koo xamante ne mosoo teg sa tànk Xelcom yéeme la rek loo mën a def ngir jaayante pour teg fi sa tànk liggéeyal sëriñ bi te yàlla rek tax te mu bañ a doon benn ngistal barki Cheikhul Khadim loo fi fas dana ko suñu borom dana ko fas bépp aajo boo am tamit dina nangu si barki Sëriñ Tuubaa waaw di leen jaajëfal di leen santaat bu baax a baax di rafetluwaat initiative bi di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ak taysir ba ku su nekk loo fi yóotu suñu borom defal la ko yàlla may ñu kattan bañ koy fekkee ati at ba suñuy doom ba suñuy sët di ko fekkee si barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. ndax xel ak koom maanaam li nga xam si ni noonu la ko Sëñ Saliou kiiwee maanaam war nañ say jàngat ne en tant que doomu Sëñ Tuubaa moom képp bu ko neexoon toog rek
loolu képp doy na waaye lu mu xiir si ndaw ñi mooy fexe leen a xamal jamono fexe leen a xamal liggéey fexe leen a xamal fexe leen a xamal liggéey fexe ñoom ñëpp ñu xam suñu borom ba it maanaam yoonu siraatal mustaqim bi suñ tubaab yi wax maanaam si la ñuy tege ndax bayti suñ tubaab boobu di wax noonu yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu bil ulumi istaxilu maanaam ñu maytu jotaay way texeeti kon maanaam bayit boobu noonu Sëñ Saaliw moo dëggal bayit boobu kon loolee dafa nekk loo xam si maanaam tawfeex la si ñun ndaw ñi ndax toogoon na bis si Touba am ku ñëw ne ko Mbàkke yow de sa ndongo yi daal daa mel dañoo yaradiku Sëñ Saaliw ne ko noppi ndax dafa doon koo xam ne buggul ko laal ay ndongam mu jaaral si ñaareel ba si ñetti yoon Sëñ Saaliw daan na ko yaradiku de mi ngi tàmbalee si yar kuñ la yarloowut daan ne fonkal leen ma saa ndongo yi ëllëg ñoom ñoo may wane saa ndongo yi ñoom la am ëllëg buñ ma wanewul kon kan moo may wane kon kooku gis nga nu mu fonkee ndongo yi ak yërmande gi mu am ci ndongo yi ndax daan na def saa bu ñëwee ci daara ji bu guddi jotee danaan yor satalaam ak torsam di wër ndongo yi di xool ku ci nekk sa tëddaay ni nga tëddee bu baaxul sax mu defaraat ñi nga xam si ni maanaam fi mu tëdd yàq nañ ko sax sëñ bi da leen defar te duñ ko yëg buñ xëyee sax duñ xam ne ñoom fañ tëddoon yàq nañ ko ndax suñu Saaliw radiyallahu anhu danaan wax ni maanaam yéen de xamoo leen seen bopp ndax bu ngeen xamoon seen bopp bu baax a baax a baax a baax yéen xamoo leen seen bopp daan ne fa laa yem daan ne yéen saa bu ngeen nekkee fukk maanaam malaaka muxarrabin ñoom ñëpp dañuy dugg seen biir kon loolee ñu am nag ñun ñoo ci war a gën a mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax wajjahtu wajhiya liman lidayya wa habada yan li walidayya wajjahtu wajhiya liman lidayya wa habada yan li walidayya وجهت وجهي له بالخمد ذا توبة من خطئي وخمد صل على خير الورى محمد وآله وصحبه يا ثمن صل عليه بالسلام واغفري لوالدي والروح كثيرين يا من خباني بالمنافسة أبي وأمي بالذي تهديمها نجهما من العذاب والحساب بالمصطفى ومن إليه انتساب اكتب له خير الصلاة بسلام بآله وعنهما كفى الملام أنت الغفور لغفرا ولهما ولذوي الإسلام وكرمهما لك تواجد عرف منك فوزهما وخرديت عنك اكتب لكل منهما سعادة دائمة يا من له إرادة نجهما يا قابل المتاب في الحبر والقيام من عتاب سلمهما معا من الأوجال في النسر والقسر ومن إرجال إرمهما ربي كما خرجتا ربي إمام الأنبياء نبيك الهدي الورى محمد عليه سلم بالصلاة ثمني بجاه العظيم زدني تيا واغفر به ولوالدي وجيل والدي خير مغفرة وخير إسعاد وخير تبصيرا